moo loolu tamit daana si ñaax saxaaba yi wa kaana yaxusu asxaabahu alayhi daal leen ñaax ñu def loolu kon ñu jàpp ne lañ koy mën a dundale mooy qiyaamul layli ñaareel bi mooy qiraatul quraanul karim wa tadabburihi jàng alquranul karim ak di settantal ay maanaam mbokk yi mu ne loolu min afdal ahmaalil mustahabba bokk na si jëf yi nga xamante ne ñoom lañ gën a sopp si fukki fan yi mujj yi min ramadan ñetteel bi mooy as sadaqa di génn sarax mbokk yi mu ne wa sadaqatu fiha fi l ashri awail min ramadan laha fadlun azim génn sarax dimbali way néew di doole yi mu ne am na ngëneel bu mag si fukki fan yu mujj yi am na tamit yool boo xamante ne bi yàlla subhanahu wa taala moo koy fulal dina ko denc ëllëg yowmal qiyaam moo tax si bopp yàlla subhanahu wa taala wax si boppam ne man za alladi yuqridu llah qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiira yàlla ne man za ana kan allazi mooy ki nga xamante ne ki yaqridu llah qardan xasanan mooy lebal yàlla aw lebalin bu rafet su ko defee fa yudaa'ifuhu yàlla bu koy fay da koy ful ad'aafan kasiira ay ful yu bari la koy ful moom yàlla subhanahu wa taala kon yàlla rek moo mën a fay beneen bi mooy addu'a wal istighfar guddi googu tamit bokk na si ngëneel yi mooy ngay ñaan julli ñaan la am di ñaan waaye di sàkku jéggal sa borom addu'a wal istighfar looloo tax mu ne as-saa'im lahu da'watun laa turaddu illa fitrihi aji oor ji am na ñaan yoo xamante ne yi su koy ñaan yàlla du ko delloo jamono bu muy dog yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne salaasun ñett yi nga xamante ne yi laa turaddu da'watuhum ñetti nit ñoo xamante ne yàlla du delloo seen ñaan bu njëkkee mooy al imaamul adil njiit moo xamante ne dafa maandu yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla du delloo ñaanam wa saa'imu xataa yuftira ki oor ba kar baa muy dog yàlla du delloo ñaanam daxwatul mazlum ñaan ak ku ñu tooñ yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ba taay ittaqu daxwatul mazlum moo tëneku leen ñaan ak ku ñu tooñ parce que ñaan gi am dara loo xamante ne moo koy baare pour mu jàll si ko asamaan di yëm si borom kon ñu mooy tënk loolu mbokk yi mooy ñett yi seeni ñaan yàlla du ko delloo benn yoon kii si gën a jël mooy ki nga xamante ne ki moo or parce que or la ñuy wax lizalika du'a wal istighfar min afdal a'mali fi al-ashr al-awaa'il looloo tax ñaan ak sàkku njéggal sa borom nekk na si jëf yoo xamante ne ñoo gën a rafet ci fukki fan yu mujjee ci weeru koor beneen bi mooy juróomeel bi mu ne mooy al i'tikaaf huwa al lubsu fil masjid mooy sax si biir jàkka ji xamante ne bi doo génne li dul xaajatul insaan kese moo lay génne foo koy nekk di sax si jàkka ji di naafila jàng sa alquran di say askar xaajatul insaan kese moo lay génne mu ne al i'tikaafu boobu sunnatul muakkada sunna la boo xamante ne bi bu ñu feddali la moom i'tikaaf ani nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa huwa fursatun zahabiyya occasion en or la i'tikaaf occasion en or la ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala moo tax ba léegi am nañu koy def si fukki fan yu mujjee si weeru koor kon li bokk na si ngëneel li nga xamante ne moo am si fukki fan yu mujjee yi yàlla na yàlla defal dégg ak topp جعلنا له من سبيل قنفيت بن أحسن إنه جواد كريم نعم المولى ونعم النصير